la ñu jox Mor bu Franc. Mor bu Franc. ay ca mbokk yi. arbitre bee ngi noonu di waaj a sifflé. cey làmb. làmb waxul dëgg. bilaay làmb yàgg naa njuy ndaanaan. ñaari xale yi ci diggi géew. ku ma waxoon ni. duñu bokk ci ñuy bëre couronne roi des arènes ci làmb actuellement nii. man la du dëgg. waaye làmb daal ku naan la maa ko xam nee ko bàyyil ba dimanche ku naan la xale bii day yéeg nee ko bàyyil ba dimanche en tout cas lu mën a xew mooy Kaaw Cissé mi seetaan naa ko tey ne église Parcelles mu bëreeg métro sama benn waay daan ko jël bu rëy keroog dama jooy bay bëgg a dee waaye Farouz mi seetaan naa ko stade Jom Iba Mar mu wane boppam ci wàllu làmb keroog bi mu daanee mbooloo mu bari jóge jàmm gën si kàmbaaw dama ne xale jokke ko arbitre sifflé na Farouz ña ngay xeex jàppante nañu dara xewagul Farouz Kaaw Cissé ñu ngay doorante ci suuf Kaaw bu doon maa yow doo teel a jàppante Farouz Kaaw Cissé ñoom ñaar jàppante day amul round d'observation arbitre def na prime ñu ñoom ñaar ñu xeex jàppante ndaysaan ci absence u Papa Sow ci absence Mansour Ba ci teewaayu Serigne Dame Jonn ndaysaan ñu ngi noonu ci combat bi ndaysaan ñu ngi noonu jàppante na ñoom ñaar jàppante na ñoom ñaar jàppante na ñoom ñaar jàppante na ñoom ñaar lan mooy xew dara xewagut ay dóor ci faar fàqat na ko rëpp na Kaaw Cissé rëpp na mbaa doo def kadapi mbaa doo def kadapi bu du jóg da koo gën a gaaw Kaaw dafa diis daanu na Kaaw Cissé daanu na Kaaw Cissé daanu na Kaaw Cissé daanu na Farouz bàyyil jàmbur daan nga ko bàyyil jàmbur oh Kaaw Cissé daanu na Farouz daan na ko Farouz daan na Kaaw Cissé Farouz daan na Kaaw Cissé ndaysaan oh champion daanu na ci lamb ndaysaan oh 7 ans d'absence moom Kaaw Cissé nekkoon ci jafe-jafe ak tolof dellu siwaat na Kaaw entraînel Kaaw gën a la préparé Kaaw gën a la tegaat sa loxo fi nga ko teg lamb fola waaye ku daanu rus te mën ngaa bokkaat ci lamb Farouz daan na Kaaw Cissé Farouz kaay Farouz